asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak benn ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama farlu ak sama bàyyiku samay njuumte ak sama tayeef lépp mi ngi bàyyikoo ci man. allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. xaddisu bis bi jëleef na ci Aïsa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne waxee foon na yonente bi yàlla bi ne ko yow yonente bi yàlla bi diw day faatu na waaye nag noppalu na. nee na yonente bi daal di mer daal di wax ne ki noppalu mooy ki yàlla jéggal. xaddis bi Ahmad moo ko nettali. an Aïcha radiyallahu anha qaalat qiila ya rasulallah maatat fulaana wastaraaxat fa xadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal innama yastarixu man gufira lah rawaahu Ahmad. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom benn simili. tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin